la tudd dëkk quartier Arafat Malika. Ma nekkoon conseillère municipale sortante. Ñu yàgg fee xeex ay jafe-jafe yu bëree bëree bëri. 2009 ba léegi maag Fatou mi suñu loxo dañu fii. Parce que yéen ñi ñëw fii rek xam ngeen ne fii du dëkkuwaay sax nit être humain. Fii ku fi dëkk ñàkk pexe rek moo tax nga dëkk fi. Ñu ciy dox guddi di ci dox bëccëg. Man nag comme li Bado wax rek foofu laa koy rejoindre. Ñun moom ñu ngi parti Paseur ak Grand Djibi Soumaré ak waa Koñ bi yëpp. Man keroog dem naa réunion nee naa leen carrément ñëpp ñi nga xam ne dañoo voteel Diomaye Sonko. Voteel nañ ko ngir bëgg nañ ko mais voteel nañ ko ngir sunu fii ñu mën ñu koo changer. Ndax nag ku la jambuloo buy moo la macciloo. Ñun bu ñu nekkee ci Sonko di ci dox di ci dox di ci dox ba à ce point bëgg nañu ñun ñëpp ñi nga xam ne ni ñoo ñuy jàppale ñu gis ci seen bopp. Woote wuñu loo xam ne pour intérêt personnel la mais intérêt commun la ñu woote. Dañoo bëgg sunu gox bi ñu jàppale ñu ko dans de bonnes conditions. Parce que fii xam nga ne du un quartier di ñu gësanoo fii ku fi dëkk xam nga ne du dëkkuwaay nit ku baax. Li ñuy xaar ci ñoom nag jubbanti loolu rek la ñu bëgg ñu ñëw defal ñu ko waaw. Parce que soo insécurité bi kay loolu ñi ci jaar moom sax jaru ñi ci jaar parce que yow ñu fi ñëw sax xam nga ne fii insécurité moo fi nekk. Épave yi nekk fii ñun ba ñu xoolee ay mag yoo xam ne plus de 50 ans ba ñu xëyee man maa ngi ñu doog a sangu yor sama kurus ba ma xëyee ba léegi maa ngi ciy door waar. Suufu oto yeeg yëpp ay salte la. Fa lañ ñu doxee Yamba fa lañ ñu defee yu bon yi. Fii ay 4h du matin wala 5h man bu may génn sama borom kër jaasi la yor moom it bëgg ma génn ndax ñemoo moo fi. Loolu dafa ñaaw. Loolu lu ñu ci mën a dimbalee rek ñoo ngi leen di xaar ñoo ngi leen di tàllal loxo. Président Diomaye parce que nag keroog dernier jour bi ma demee réunion mardi am na benn kii chargé de communication ku ñu wax Moustapha Ndao. Détaillé naa problème bi. Bi ma ko waxee dana ma dinaa envoyé ñaari responsable muy sunu corps de badge ak corps de fal pour ñu ñëw xool fii superviser ko état de lieu bi ñu xool ni mu demee. Kon nag xëy na ñoom état bu ñu leen di woo ñun tax toogu ñu yaacaaral de. Parce que ñun ay jigéen rek waaye ku ñu xam xam ne ñun ci fulla ak fayda ak dox loo xam ne lii siraatal musaxima lu yàlla gërëm moo ñu fa tax a toog. Waxtaan nañ ci waxtaanaat waxtaanaat. Parce que dem bi ñu demee réunion sax dama leen ne yéen carrément yéen kan ngeen waxal ñu ne ma maire yi yëmbal sëdd. Man Talla Gadio foofu laa nekkoon maire fii ñetti conseil municipal ñoo fi nekkoon. Mais keroog bi ndox mi ñëwee bi ñu ñëwee Talla Gadio daf leen ne carrément man fii bokku ci sama quartier. Loolu lan moo ko gën a ñaaw. Démb wax naa ko nee naa démembrement nu mu tuddati découpage administratif dañ cee war a taxaw. Parce que loo xam ne ay décret moo ko fi defoon ay décret ñoo ko war a dindiwaat. Ñun Malika ëpp nañu lii suñu kii. Parce que ku wax électoral wax kii. Mais Malika dañ ko dagg def ko ay morceaux yoo xam ne loolu sax moo ñu gën a métti. Dañoo bëgg Malika fa mu nekkul démb ak barki démb nañ ko fa delloo. Décret ko defoon décret moo koy dindi. Loolu c' est facile à régler loolu dañ ci jàppale loolu yomb na. Bëgg nañu daal léegi bill yi ñëw ak quatre plan yeeg yooyu ñu wàqal ñu ko balaa nawet ndax fi mu ne nii ñun ñëpp dañoo génnoon fii mel man maa fi desoon. Sama kër a nga ne ci étage ba. Kër gee ngay seen ba ca tali ba amul ku fi taxawoon. Mbott yee fi daal nekk di ngaax jën yi boo bëggee da ngay for. Bu la sa xel nangoo nga lekk bu ko nangoo nga bàyyi. Fii c' dit jamais vu li fi nekk musul am fenn. Ndox yi fu nekk la jóge ba buul. Ndox yi fa jóge yëpp fii point bas bi fa lay ñëw. Man la Aliou Seye bokk Paseef Malika. Dëkk fii nii quartier Baye Daru Gueye Arafat. En même temps ñu dëkk aussi quartier Mayoro Faye Aïlouma di 5 ñaari quartier yi ñoom ñoo jàkkaarloo. Donc li nga xam ne moom la su ñi nga xam ne ñoo fi wax léegi nii li ñu wax loolu rek la ñuy dolli dara. Moom mooy insécurité bi nga xam ne moom moo am fii nii di Malika ak insalubrité bi nga xam ne moom moo fi am. Ah comme dañoo am gouvernement boo xam ne bu bees la. Donc ñun taxawuñ taxawaay boo xam ne pour ay ñaqulóog yooyu mais dañ koy fekk si action gouvernement bi si loolu lañ leen di fekk si pour dimbali leen. Donc loolu moom mooy tey def nañ ay organiser nañ ay journée setal pour wan leen li nga xam ne moom moo fi nekk. Gis nañ canal yi nga xam ne depuis lay wàddu parce que nawet kii inondation yi am na fi depuis 2009 2005 sax may wax 2009 depuis 2005 2009 am na kër yoo xam ne ñëpp fi génnoon. Fii ñëpp dañoo génnoon par la suite si la ab lay wàddu def fee benn canal mu englobé lu mel 54 quartiers yoo xam ne ñoom ñëpp seen i ndox fii lay jaar si suñu koñ. Donc koñ yi nga xam ne fa la canal bi jaar ñoom am nañ soulagement mais léegi ndox yooyu si ñun lay ñëw parce que dex gi daa fees dafa def trop plein day fat na gars yi manqatuñ ko. Mooy waral canal yi nekk fii nii yëpp fat mu ngi am mbalit ak lépp. Problème yooyu nag boo ko boolee ñu dolli si beneen problème mooy espace bi yii nii nga xam ne ci ginnaaw c' est des espaces yoo xam ne libéré la des zones voilà non identifiant yi. Zone yooyu noonu sous préfet daf ko waxoon nañ ko bàyyi fay nañ ñi fa nekkoon ñëpp bu fa kenn teg dara. Mais lu mel ni ay ñoom Nar Gueye
ak ñeneen ñom ñoo ñew tek fa seeni épave tek fa seeni auto yo xamni dañoo yaax ay jeune difa nek di tour yamba ñi di agresser am ñoo xamni da fay dem ba da fay am viol pas plus tard que semaine bi ni passé ci ginaaw fi ni moy ci garage Ousmane Wade bi amna viol ñoko ñu ñoo mujjé dakk ji ko fa nekkon te lolu nak bu commencé am ñun jeune ñi ñun ñoy juk comme ñun ñoo woté juk jubal jubanti wo wa quartier bi yépp forcé len ba Malika fi ni ñun ñëpp xamnañ ni jomaay da fay gagner 100% tous les bureaux sans exception donc buñu gagné lolu non yeb ba paré nak dañuy continuer nek ci dans ce mouvement dans ce sens là ci direction bobu non lañuy continuer di nek di xex biñu tok xex bi nak mom moy lepp luñu gis lo xamné du yoon di lañ ko jallalé pas pour salter wala pour dara non dañ koy jallalé pour mu nek alerte bo xamné ñom dañ ci juk ñu def ay opération pré-hivernale parce que daan nañ ko def année yeb dañ doon def opération pré-hivernale maire bi da doon indi ay caterpillar yu dindi fi ni ci ginnaw ya ngi gis mais ren ñewagul te météo lim wax leer na ren ndox day bari donc ñun non dañu dem ci sous préfet bi lañu dem ñu démé ñu expliquer ko li nga xamné mom mo fi xew yépp mu jox sommation ñi nga xamné ño fi tek épave yi may leen 48 heures yi suba lay jeex ci ngone donc ñun ñi ngi observer donc mom def na action bu ba parce biñu démé automatiquement rek dafa def action manam defuñu ko rek demuñu fa mu ñuy tankam lok dedet dañu dem bu def action ñuy gis suñu bëtt après mo lañu bindat leen audience ngeen ñëwaat ñu agali action bi donc bind nañ audience adressé nañ leen ko ñu ngi xaar le maire dem nañ fa demat fa demati fo yo xamné li tax sax bi ñu tepp ko dem ci sous préfet dañ fa dem plus de 3 fois yo xamné dañ koy wax affaireu quartier bi yépp mais dafa bon fofu ñun mu ñu expliquer carrément lu xew dafa mel dafa am benen loxo bu ne suñu ginnaw bu ñu xamul parce que le maire à chaque fois ñu dem fa dina fi yonne ay ndaw ji bu ñëwé dinañ sabo ñeñ ñu genn une semaine après même chose maam ay problème lo xam dañoo récurrent nar gay no autorité moy wax ak mom parce que xam nga bo ñëwé wax ak mom direct mo neen di problème amna yo xamné autorité mo koy def parce que les autorités dafa am nit ñoo xamné dañ leena fay pour ñu liguer Sénégal muy descos ponas service d'hygiène ba ci mairie bi ñoñu dañuy jox salaire pour liguer xama man ben aline wala ben maire faltisé bu jaddé fi ni dane gaay jënn leen mo neen di problème mais amna ñoo xamné yoon mo leen fi tek ñu leen di fay ce sont les demandes légui ñoon ñok ñu leen di fay dañu def seen liguey parce que nguur gi dafa wote jubal jubal te kep ku ci liguéyul ben affaire mom na la leer sa bisa ngi ñew ci mercredi yi di ñew inshallah di nga wacc bu soobe yalla ñi nga xamne dañu am asthme dañuy am problème ay bronchite ak yoy yep da fi am paludisme da fi am gis nga fièvre yi nga gëjoy na deg yep bo ñew mari ko fekk ko muy ay choléra ay paludisme lepp lo deg fièvre bo gëjë deg rek so ñewé malika fi ding ko fi fek lutax dekk bi saltena ñun ñu ci jëm def suñu action moy suñu à travers Sénégal propre ak yoy ñi ngi jëm dugg fune mais nak ñun ñëpp xam nañ ni amna lo xamne nit kasse mënu ko def amna lo xamne état wakoy def amna lo xamne maire bi mo koy def amna lo xamne sous préfet mom moy joxe ay ndogal ñi ñaan ci côté sécurité police bu ñu ñëwé fi lén lañuy def lolu dañ leen koy adresser ñu xam ko moy japp ay honnête citoyen di len faylo ay 3000 ki 6000 luma gis la du ay ki de luma gis la len faylo lolou nonou ba pare ñoñu ñuy japp nekul ñom ñoy def police xamnañ heure bi ñi def xamnañ heure bi ñi def c'est vers 23h minuit 1h wala vers 4h du matin la gaay di genn di def ñi di tux yamba xamnañ ci épave yi ñuy nek nañ fa dem ñu def fofu ay descente donte ni amna yu ñuy def mais nañu yok seeni action pour ñu dimbali wa koñ bi ñi honnête citoyen yi japp nak di len fayé ko ay 3000 ki 6000 nañ ko bayyi te nek ci jubal jubanti gi fi sabilillah comme bind nañ autorité yi les autorités compétentes yi nga xamné ñom ñoo yoré fi bind nañ audience le sous préfet defal nañ ko ay photo defal nañ ko ay vidéo ñu envoyer koko le maire yag nañ ko wax mom daf ñoo tankam lu motax suñu prochain étape nekkon sous préfet après le sous préfet su fekkende ni ñun li ñuy xaar ci mom tamit defuñu ko parce que mom mi ngi ci yoon bu baax wax deug fa ne biñu démé accueillir nañ mais nak bu amul ay action yo xamné ñun mom lañuy xaar yu favorable dinañ passer à la vitesse supérieure la vitesse supérieure nak ñun duñu wax ni lañuy défé wala ni lañuy def parce que ñun xamnañ ñu caméra bi ñi may xol wa passif ñepp xamnañ ma xamnañ ni passif Malika la bokku suñu né donc bu nit ñi deful li nga xamné mo war dinañ passer à la vitesse supérieure ñom war nañ xamni ñu li ñuy wax luñu gëm la té vitesse supérieure bobu nak du menace dara mais c'est juste pour éviter parce que gisam man mi di wax ak yow sax même buma passerul à la vitesse supérieure bu neer bi jotté bu nit ñi taawé nit ñi gënal seen bop nit ñi dañuy gënal seen bop donc bala ñu ag ci lolu dañuy art bi moy ñun dañuy jappalé le gouvernement dañuy art bi moy fiñu taxaw ni gaay ñepp ñew défar
suñu défaré indil ñu pelle mécanique comme li maire bi doon def ñu défar voilà ñu défar fi ni buñ ko défaré ba paré nak su boba nak ñun dinañ leen mëna sante ci jup jubal jubeud mais buñu déful lolu nak on va passer à la vitesse supérieure inshallah man ma ngi tuddu soxna Fatou Cissé dekk fi ci quartier Arafat bu Cheikh Daru Gueye yembal nord suñu jafé jafé mom dafa yagg ndax man 2004 la fi dekk waye lu ko jitu ay jafé jafé mo fi massa am fi ñu taxaw moy point baaw yembal nord gep ak quartier bi fi c'est le point bas kon jafé jafé fo dekk fo xamanteni fa la ndox may sotéku ñepp war nañu xamné jafé jafé da ngay am buñ la defal lu canal ñu koy préparé bu baax ndax jafé jafé yoy ñu daan dund dañu bëggatul diko dund ndax dafa metti te dafa yagg motax tay ji carte bi yeb dañu jox ñi sant nak ndaw yi nga xamné ñoko initier suñu doom lañu ñu jog ñun seeni nday ak seeni bay fassal yi ne lay jappal ci li ñu taxawal canalisation amu fi canalisation mo buñ ko tuddu amu fi mom lañu bëgg nak ñu defal ni ay yenn travaux yu tuti rek lañu fi defal te lolu dañu ci dox ba son waye yalla def na nak bi monsieur le maire bi tew di Babacar Ndaw ñëwé taxaw na ci bañu am benn bu koy nuru waye lolu du canalisation parce que fimu jëm fi ci gannaaw dañ ko fay yobbu rek mu déverser wu fofu te fimu nek fatna canalisation ba nga ni bi ngeen ñëwé sax mënu leen ko gis kon lolu du canalisation canalisation bu mucc ayib lañu bëgg bo xamanteni dañ koy def mu dem rattacher wu ci bala nga xalé mo nek ci kaw di dem yoonu geej buñu bëggé régler problème inondation fi il faut mu am ben canalisation bu mucc ayib te lolu lañuy wax ñu defal ñuko ndax tay ji insalubrité bi ñuy dund ak insécurité bi mi ngi jéggi dayo lolo waral légui nak ñun dañu jox ñun population fassal yene ci taxaw nak te duñ ci taxaw bu ndaw ay sacc ay tukkati yamba te bi quartier buñu démé ba ni quartier Arafat nit ñu yiw ñoo fi dëkk kon li fi am dootu ñu ko nanguna autorité yi ñew nak jappalé ñu te ñi ne ci yaakar bu baax te xamna ni ñom ñi wax ni dañu bëgg jubal dañu jubal di jubanti amna yaakar buñ lay wowe dinañu wuyu fi dina la xamal lenn ci gattal amul benn jigen amul benn xalé buy xey di genn fi ta sa wayjur andul ak yow man ma ci pé sama ndob sax dañuy daw fi waye man mënuma daw ndax jënd na ba pal te ko gis mu taxaw fi rek dafa nek ci kërëm fi bu doon fuñu loué la wat na ci yalla ñun ñëp genn nañu quartier mais dañu jënd ba paré mënatu ñoo genn ta duñu sétan ñu ñuy genné kon fi bis bu nek insécurité bu mat sekk mo fi am kenn mënul genn ta gungé wuñ la fi mu nek ni ko fi gis mi ngi wéé ak asma ñepp ko am ta amuñu ko woon li boko xolé rek luñ la ni mi ngi fi genn rek dang koy gëm ta ay nit ñu yiw ñoo fi dëkk nañu jappalé